ñu ngi nuyu aussi personnel bi nga xam ñoo bootu si ginnaawam di nuyu Sénégal yëpp tey dañuy ñëw di waxtaan ak yéen si émission bu am solo parce que dañu ngeen xam période bi ñu toll nii muy période nawet ak di jeexal nawet bi c'est le grippe ak si bu doog ñoo mën socc di feeñ te lii problème mooy ñu bëri dañuy jaawale grippe bi ak sibbiru bi muy paludisme te bokkuñu moo tax ñu ñëwoon si waxtaan si pour indi ay leeral pour que su la dara dalatee nga xam exactement lii la war a doon sibbiru moom la nasaan di wax paludisme wala malaria mu am doomu jàngoro bi ngay wax moom bi ñuy wax Plasmodium falciparum moo koy indi anophèle muy yoo bi nga xam ne moo koy transmettre moom ñu ngi ko wax anophèle femelle muy yoo bu jigéen sibbiru nag du nit ki dafay yoo daf lay màtt tey rek màtt keneen jox ko sibbiru déedéet phase d'incubation bi dinay def entre juróom-ñetti fan ba ñaar fukk diggante bi mu lay màttee ak bi mu lay jox doom ji ak ba mu mën dem ba indi la sibbiru kon loolu mat na leeral mandarga yi tax ñu mën ne nit ki dafa sibbiru biñ si njëkk a xam mooy bopp buy metti bi boobu metti bu tar sax ànd ak frisson ngay mel na kuy liw yax yi articulation yi di metti di ruux ngay am fièvre sa température yaram day yéeg ba 40 degré léeg-léeg mu wàcc day yéeg di am ay pic su yéegee ba wàcc nag da ngay ay ñàqtooy ba mel na ñu sotti ndox kon loolu bokk na liy màndarga sibbiru dinay ànd ak aussi biir buy daw dina ànd aussi ak wàccu surtout wàcc meeg biir buy daw bi bokk na liy màndarga loolu sibbiru nag li tax mu doy waar mooy bu loolu feeñee fajoo ko day mel ni lu tane di nga am léeg-léeg bisoon da ngay mel ni ku tane léeg-léeg mu ñëwaat rechute boobu nag moo bon parce que li tax sibbiru garaaw mooy doomu jàngoro bu duggee dafay wutali res wi muy foie bi su ko defee dañuy commencer di multiplier wu di yàq cellule foie ba muy res wi toj boobu ñuy éclater globule rouge nag mooy tax nit ki di am fièvre loolu yëg sa température ak métti ngay yëg kon dafa garaaw ndax boo ko fajul mën na ba indi yeneen yu gën a garaaw yi mel ni neuropathie bi nit ki dem bay waxtu ñu naan lii ko jàpp ak la lay fekk sibbiru bi kese la kon loolu mat na xam leer ñaan jinee ko jàpp fekk sibbiru bi bu dee grippe nag li ko wutaleeg sibbiru grippe bi di nga am fièvre effectivement di nga am articulation yi metti surtout sidit yi lay jàpp di nga am tuuti fièvre nga am fièvre sax donc metti bopp bi fièvre bi yaram buy metti bi bokk na lu mu nuroo ak sibbiru mais néew na lu nit ki wàccu wala biram di daw bu dee grippe bi la kon loolu bokk na nekk na ay point de distinction frisson yi aussi bari lu muy am si grippe léeg-léeg nga mel ni ku liw ak yooyu sibbiru lay am kon loolu baax na ràññat la grippe nag nit ñee ko xaw a ragal xëy na dangereux lu dul si xale ak si xëy na mag wala ki am diabète wala cancer wala hypertension ñooñu moom baaxul si ñoom mais rarement lay gaañ ni palu di rayee grippe du rayee noonu ba noppi grippe mën na wér sax te kenn du ko faj xanaa coono bi mu lay teg rek nañ ñëw lay si ay solution bu dee rhume nag muy soj mi léegi nit soj kese soj mi moom añal du ànd ak fièvre daanaka du ànd ak boobuy metti mais bakkan yi sottiku ak sëqat benn tout lay fa àndal tout boobu nay am si grippe bi mais tout sèche lay doon kon loolu baax na ràññal la ko ba loolu si dal nga xam ne lii moo la dal mais du la bu ñëwee nag si solution yi bari na mais ba ñu ñëw si solution wax si prévention bi fi ñuy njëkkee mooy moustiquaire imprégné moustiquaire dafa am solo na si nit ñi bàyyi xel ndax li garab yi baax boo duggee sa moustiquaire xëy na di nga gën a ñoŋ garab yi nag fi mu baax it mooy moustiquaire bi xëy na yooyu mën na la màtt avant nga dugg si moustiquaire bi day am nit ñi yaakaar ne moustiquaire bi rek heure yooyu rek la dooyo de màtt or mën la màtt yeneen heure sax
kon nit mën dëkk si moustiquaire li moustiquaire di baax ñu war ko digal nit ñi du tee na nga wut leneen looy ngànnaayoo muy mbante maare. kii moom defe naa ni bari na ñu ma ko digal ñoo xamante ni ginnaaw yàlla bañ ko commencé di baxal di naan la ñu tàggu sibiru am na ñoo xam ne nawet daawul ñëw te sibiruñu mais léegi fu nawet bi jigee wut nañ si juróomi reen yu toll nii baxal seen litre ndox di naan yàlla mën a dimbali boo ko defee semaine bu jëkk nga xel si genn wàllu kaas naan def ko ba muy ñetti semaine nga arrêté si kàttanu yàlla même boo doon sibiru doo tëdd da lay tisat rek kon loolu yomb na. beneen bi mooy am na beneen solution aussi pour faj sibiru bu fekkee dal na la nag laa am na ñaari solution ki nga xam ne xëy na dafay dund ak estomac parce que lii ay reen la nañu si ñëw léegi mais lii solution la boo xam ne bu fekkee da nga am estomac te mënoo naan ren ni mu wax si yow nga jël fayaar li mooy sungu fayaar soo amee sungu fayaar da nga koy boole ak daxaar te ko daxaar ngay wut nga jàmb ko si litre ndox jël kudd fayaar bu ndaw de si genn wàll kaas ndox ba tàng yi nga bàyyi mu tey nga segg ko boole ñaar yooyu solution yi boo xelee efficace tey xel efficace jaxase ko naan si kàttanu yàlla fayaar beeg daxaar bi gën a gën gaaw pour faj sibiru fayaar moom defe naa ni mosoon naa fi ñëw dinaa si ñëwaat bu may waxaat si hépatite B defe naa ne lu yéeme la muy sungu si bu sibiru bi demee nag ba jël ampleur dafay baax nga am yi kii moom la ñuy wax le maytune sénégalensis muy dor yi ñu koy wax genn gi dégg bokkul ak den gi dégg genn gi dégg ak den gi dégg bokkul den gi dégg mooy ñocc genn gi dégg mooy dor yi moom la ñuy wax le maytune sénégalensis kii mooy bakis ñu koy wax le Tinospora bakis kii mooy nandog ñu koy wax le Noccrea latifolia soo boolee ñetti reen yi bu ne nga am si ñaar nga baxal ko si litre ndox di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba lu sibiru të même ki nga xam dafa dem fajo hôpital ba ñu naan dafa kii bàyyi boo ko defee li bu soobee Yàlla dina rek kon loolu ma tax xam la bu dee grippe bi la associé ñaari xob yi xobo ngeer ak xobo rat soo amee fii ngëpp si ngeer bi am si rat bi ngëpp nga baxal ko si litre ndox di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba si kàttanu Yàlla dina la dimbali nga tàggoo grippe bu dee socc la nag kii rek doy na xobu ngeer bi tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal si litre ndox segg ko 5 minutes di ko jël par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boo rek tey wut jinjeer cëpp-cëppal ko sa ndox di ko sarax di ko mooy arrêté bakkan yooyu di kuule loolu la ñu indi woon si leeral si diggante grippe paludisme ak rhume ñu ñëw si question yi ni ñu tey ku njëkki def ni comment rendre la peau douce et belle moom daal nee na dafa bëgg yaram fu mu toll di rafet di nes si ba bu ko àllaajeem gisee kontaan dañ ko digal ñaari solution pour loolu benn solution bi mooy nga am blanc d'œuf ak miel boo amee lem mu ngi nii boo amee lem bi nga wut benn nen boo tojee nen bi da ngay dindi blanc bi jël jaune d'œuf bi mu ngay boole lem bi nga jaxase ko diwoo ko boo ko diwoo da ngay xaar fukki minute ak juróom soo ko sangu kooku si kàttanu yàlla boo ko def moom sa yaram foo mu toll day rafet loolu lu mat a xam la ñaareelu solution mooy nga wut persil boo amee persil bi tëppal ko def ko pat boo nee bay tëdd diwoo ko loolu aussi lu baax la pour rafetal yaram ñaar yooyu solution yoo xam boo ko def sa waaye dina la gën a bëgg ñaareelu question bi kii def ni moom lan mooy facilité conception chez la femme lan mooy tax jigéen daal lu yombal juróom persil boobu ñu tudd léegi baax na boo ko day jël dafa bari zinc moom boo gisee garab bari ko rek dafay lay dimbali ba nga mën a concevoir facilement soo amee nga bu persil nga haché ko dafa si 1 litre d'eau di ko jël par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boo reeree si kàttanu yàlla na lim reenu garab bi ñuy wax xareñ ak reenu tëmb ak xareñ baax na aussi jigéen ju bëgg a am doom bu ko dee baaxal naan yàlla mën na ko dimbali ba mu mën a concevoir facilement xareñ ak tëmb nag naa si del si waat ndax bokk na si garab yi nga xam ne dañuy ubbi nit xam nga mag ñi dañ daan wone garab yoo xamante ni yi day dàq seytaane yi da lay ubbi yi da lay jox bayre xariñ boobu ak tëmb bokk na si garab yi joxe bayre danañ si ñëwaat ñoog berberngel tey boo ko jëmbatoon fii bu subaa ngi si ñax yu bëri ñëw wër ko donc yooyu ay mbot la fi bàyyi mag ñi bàyyi ñu leen tàggu fi ñu jox rendez-vous seen émission du gën jërëjëf